لرب الكريم الواب الخير معبودي alxemes ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru juillet atum 2021 ji ñu génn ci la daldi amal cant Cheikh Mouhamadal Muntaxal Mbàkke Bachir xalif général des Mourides doon ci santaale sëriñam sëriñ Moustapha Mbàkke moom Cheikh Abdou Lahad Mbàkke ki doon amal bile bis di Serigne Cheikh Ka ñu gën koo xam ci Serigne Cheikh Ka xasaayit bile bis mu ko doon amalee ci gox bii di Daarul Minan mbooloo mu takku teewe woon ko boobile bis parrain yi nekkoon Serigne Abdou Samad Mbàkke moom Serigne Souhaïbou Mbàkke ak Serigne Cheikhouna Sey moom Cheikh Mouhamadal Muntaxal Mbàkke Bachir xalif général des Mourides ak Serigne Khadim Thioune invité d'honneur yi nekkoon Cheikh Abdou Lahad Mbàkke Góobe ak l'honorable député Cheikh Abdou Mbàkke Bara Doli bu bokk gis-gis ak soxna Ndey Mbàkke ba tey ci invité d'honneur yi lee soxna Muslim Mbay mu Serigne Abdou Mbay Kayre boobile bis Serigne Cheikh Ka xasaayit dara jaale woon ko fédération daayira muridina saadixina li xidmati Seexul Xadim waa kër Serigne Moustapha Mbàkke moom Cheikh Abdou Lahad Mbàkke bile bis nekkoon bis bu am solo lool xëy nañu amal njàngum alxuraan njàngum xasiida amal fa salaatu ala nabi ak ay bernde ci ngoon gi sëriñam di léppam daal dinay ñëw teew ca bërëb boobee di sëriñ Moustapha Mbàkke moom Cheikh Abdou Lahad Mbàkke daal di ñaanal taalibeem bi rafetlu jëf ji nga xam ne daal dina koy amal ginnaaw bi l'honorable député Cheikh Abdou Mbàkke Bara Doli bu bokki gis-gis moom it teew na fa daal di saafonte ak sëriñ Cheikh Ka mile ginnaaw bi ci bi 21h di jot lañu daal di door cérémonie officielle bi nga xam ne kilifa yu takku teewe woon nañu ko wóllëre yi ak soppe yeeg xarit yeeg am di jàmm yi ak mbooleem jàngkatu xasiida yi nekkee ci dëkk bu sell bii di Touba buñ ci tuddee Serigne Khadim Gueye mu mën a yóbbaale ñépp bi la cérémonie officielle taawub sëriñam di Serigne Modou Mbàkke moom Serigne Moustapha Mbàkke moom Cheikh Abdou Lahad Mbàkke daal dina koy teewee ba mu jeex ak mbooleem ay rakkam ay kàddu yu am solo daal di fay jipp Serigne Abdou Samad Mbàkke moom Serigne Souhaïbou daal di fay yabal délégation bu takku ka jiite woon bile délégation mooy Serigne Abo Mbàkke moom Cheikh Mouhamadal Mourtada Mbàkke ak doomam Serigne Mouhamad Mbàkke Serigne Saliou Gueye Badar daal di jël kàddu ci turu Serigne Abdou Samad Mbàkke moom Serigne Souhaïbou daal di ubbi bile cérémonie alhamdulillahi ala al-luha'i mutaba iblis bil intihai lillahi fil aradin was samai kulli wali qad jada bin namai قد قال لي كن فيكون رب اعطف في البيع وفي المجاهدة وعند حزب الله كل شاهد كتابتي تدور تحت العرش بين الكرام عابدي ذي الفرش هرب إبليس بلا انتهاء لغير ذاتي ونمالها في الحال والمآل آمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. kaddu gi nag ñu yëkkati ñu ngi ko yëkkati ci kaddu Serigne Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou bis bi ñor na ko lool ndax ginnaaw yàlla xamanteem wala jaxasoom ak Serigne Cheikh mi ci noonu la jaar bëgg gi ko Serigne Cheikh mi bëgg ngir Serigne Touba. sopp gi mu ko sopp ngir Serigne Touba loolu moo waral mu def bis daani damay sant Serigne Mountakha waaye Serigne Abdou Samad laa ko dara jaale loolu na yaakaar naa war naa mën a ne ndax ku xam diggante Serigne Abdou Samad ak Serigne Souhaïbou Serigne Mountakha diggante bu rafet a rafet la boo xam ni diggante bu mel noonu jafe na fi mu ne Serigne Abdou Samad ñor gi ko bis bi ñor tax na bi ñuy ñëw mu ne na Serigne Mohamed ñëw ngeen ànd loolu doyoo ko mu jël turandoom Serigne Abdou Samad Touré
daan na ci bokk biñu demee bay waaj bay ñëw mu boole waat ci Sëñ Abo mais daal Sëñ Abo daal mënut a ñàkk ñëw Sëñ Abo nag fu mu toog njabootu Sëñ Tuubaa gépp toog na fi ndax sëtub Sëñ Tuubaa la di doomi Sëñ Murtadaa am cër bu ñëpp di am cër ci Sëñ Tuubaa waaye Sëñ Abdou Samad xam ni fu mu teewul bu fa Sëñ Abo teewee teew na fa moo waral mu boole nag Sëñ Abo def ko kilifa délégation bi moom sax bu ko maroon mooy ñëwul boppam waaye am na ngànt lu wér a wér loo xam ne ci suba la ma ko wax moo tax ñëwut waaye bu ko maroon ñor gi ko bis bi ñor ak ñor gi ko Sëñ Seex ñor kon moo ñëwul boppam léegi rek fi ma toog ñu ngi jokkoo ci bis bi loolu bu ko ñorul woon demee noonu waaye moo toog ba ci ak mooy wax ak man lu jëm ci bis bi léegi rek fi ma toog kon loolu day wane ni ñor nga ko bis bi ñor na ko te neen nag kóllëre gi nga xam ne jàpp nga ko moom jàpp na ko bu baax a baax te itam jox na la cër bu mag a mag ci boppam loolu moom moo ma ko waxal boppam ndax lii nga def itam woyeful ci moom bis bi nga tuddee ko sëñ ngay sant Sëñ Muntaxa dara jaale ko loolu wane na ni xam nga foo ko teg sant na bu baax gërëm bu baax a baax di la ñaanal itam li nga ci sàkk mu gërëmal Sëriñ Tuubaa suñ borom defal la ko ki nga sant nag day ko mat a sant muy Sëñ Muntaxa ndax taxawaay bi mu taxaw ci murid yi taxaw ko ci taalibe yi bëgg gi mu bëgg Sëriñ Tuubaa bëgg gi mu bëgg taalibe yi liggéeyal gi mu ko liggéeyal ba ñëpp xam ko kooku mat a sant la lii nga def nii murid bu nekk war na koo def muy sant Sëñ Muntaxa ndax dafa jël maanaam dafa dàggiwaat murid yi gën leen yokk pas-pas yokk leen pësteef yokk leen bëgg Sëñ Tuubaa yokk leen gën a bëgg xasida yokk leen gën a bëgg dëkk bi ku mel ni moom daal moom daanaka moom da nga daan mënees koo gis rek ku mel noonu nag boo taxee da nga koy sant ku nit na ci sawar a ñëw dem nañ fa bis man ak yow ñoo ànd bañ fa demee mu jox nu cër boo xam sax eggunu fa boobu man ak Sëñ Seex mi ñoo ànd bi may dem dama ko nañ fa ànd fekk ay abyaat yu ma ko doon bindaloon ni ko dama la koy wayal fi ma toog nag mën naa am jaxasoo na waaye sëñ bi ci bëgg gi mu bëgg lu baax ak fonk gi mu fonk doomu aadama dafa jógee foofu demaat ba ci beneen saal daan wala ma Sëñ Saaliw bi ma ñëwee fi ma nekk sori na waaye dañ ni Sëñ Saaliw laa fi soxla ma kii dama xëcc ba ci ay tànkam ma jàngal ko loolu mu téye ma ba yenn ba ngoon mu jaale ma ci keesu sori dugal ma fi mu nekk wax ak man wax ju bare joo xam ni diggante bi ma taxawee di wax daan ko mat na 15 minutes muy wax man lu ne di sant ak lu ne ta ak baaxam rek la jël addee ju bari dina ko jox ñu bañ koo jël waaye dañ ma defal ma ko ci daara ji nga nekk loolu itam day wane ni képp ku fa dem rek di nga fa gis sa bopp kon ku mel noonu boo koy sant am naa cër bu ma am ci moom boo xam ne rek jaral na ma ñëw. nit ku baax nga Sëñ Tuubaa la yitteel wax naa ko léegi dawoo jàng Sëñ Tuubaa rek a la yitteel yoon wee la yitteel saa yoo waxee réew mépp bëgg barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke bëgg nañu lii dama ni guleet ah sëñ Muudu ngoog tey xuma am ngeen lu ngeen jàllale de sëñ waaw sëñ Seex ka nee na tiraanga ji sama sëñ ma ci doy sëñ Muudu moom sëñ Moussa mu sëñ Abdoulaat moo koy jox kan sëñ Abo mu joxal ko sëñ Abdou Samad magam sëñ Abo mu Cheikh Mourtala waaye sëñ Saliou Gueye Badar bég nañu ah sëñ Muudu koy joxe moom sëñ Moussa mu sëñ Abdoulaat tiraanga jaa ngi nii ah tiraanga jaa ngi nii nañ bu amee ndigal sëñ Abo la wax waaye teraanga ji lan la waay. dajji lan la dajji dajji boo joxe ndigal de. wakaana xam li sëriñ bi gën a bëgg. li sëriñ bi gën a bëgg la ko jox xasaayid. yasir lahum bihi lasi tahassara fa kullu ma yasartuhu tayassara xasaayid yaa ngoog. tey jox na sëñ Abdou Samad lu mu bëgg xasaayid. wakaana xan alayna nasrul muminin أذهبت فورا لسمانا كل من ليس يكون مؤمنا أمنا مسلما أمنا محسنا أمنا وأي نفعتنا خلي سيدنا سنة بولو جتك مشيخ مرتلا ne tubaarikàlla tubaarikàlla lii ñëpp kontaan nañ ci waaw sëñ Abo nee na lii ñëpp kontaan nañ ci waaw jërëjëf waaye sëñ Muudu jërëjëf xoli sedd na bi Serigne Cheikh Ka ñëwee ci Serigne Touba Serigne Mountakha ngir di ko leeral taxawaay bii nga xam ne moom lay def tey jii sëriñ bi da koo déglu bàyyi ko xel lool ci liggéey bi nga xam ne moom lay liggéeyal sëñ Touba mu ne ko na nga fexe ba bu jege see na nga fi del si leeral ma ko Cheikh Mbacke leeral ma ko sànq démb bu ñu jullijee ba ñëw mën nañoo wax ne bi mu agsee ci biir
bi Serigne Cheikh Ka accès mu nuyu ko mu daf koo laaj ne ko bis ba kañ la mu ne ko suba la Mbàkke Serigne Cheikh Naamil gën ko koo leeral faram fàcceel ko ba mat sëkk ci la ma woowee téléphone moom Serigne bi ci boppam ne ma maam ma ne ko Mbàkke mu ne bu subaa incha allah bisub Serigne Cheikh Ka boobu nag ma ci teewal. kon ñun suñu teewaay fii mën nañu wax ne ñaari cër la waaye suñu kaddu gi njëkkati mën nañu wax ne ñaari kaddu la genn kaddu gi nga xam ne mooy kaddu Serigne Touba Serigne Mountakha mën naa yóbbaale kaddu Serigne Cheikhouna Seye mii ndax suñu lépp la ñun suñu lépp Serigne Touba Serigne Mountakha la moom la ñu xam moom la ñu bëgg moom la ñu safoo moom la ñu dundee moom la ñu noyyee moom la lu ñu mën a def rek Serigne Touba Serigne Mountakha la jëmm jooju nag mu nekk koo xam ne mënees na koo xool jàngee ci moom lu bari muy Serigne Touba Serigne Mountakha ñu warees koo roy ci lan lañ ko war a royee Serigne Mountakha li mu war a xam na ko luy doomi soxna di jàng na ko waaye lii mu may ana lan moo ko may du am njàng déedéet kennal Serigne Touba rek moo ko may fi mu teg Serigne Touba ci boppam kenn teg ko fa lu mu am loolu moo ko may lu mu am rek kennal Serigne Touba rek moo ko may ñun kennal Serigne Touba googu ñun waa dëkk bii dëkk fii Touba juddoo Touba yaroo Touba ñun dañ koo war a royee ci suñu jëmm yi waaye waruñ koo jëggaan yi ñun lu ñuy roy ci lu baax rek ci ku dëkk Touba lañ ko war a royee waaye rawatina kii nga xam ne moom lañ nekkal di Serigne Touba Serigne Mountakha yàlla na fi yàgg te wér ñun dañ kennal Serigne Touba amul ñu duñ Serigne bi ñun waruñoo jaaxle waruñoo xalaat dara ndax Serigne Touba Serigne Mountakha mii nekk fi tey suñu yitte jëpp jenn rek la war a doon muy ñaanal ko mu yàgg fi lu tëwee loolu rek moo doon suñu yitte waaye dañuy sant bu baax di am mbégte lool bi ñuy sëriñ bi yebalee ngir ñu fekke jataay bii déglu fi xaside Sëñ Tuubaa yi nga xam ne yëkkati nañ ko fi mu nekk loo xam ne li Sëñ Mountakha di wax na àdduna yëf yi dafa rëy lool yaa lool waaye la ci jiitu mooy xaside Sëñ Tuubaa yi loolu moo waral jataay Sëñ Xaadim Géey nii kon dañuy ñaan rek ci barkeb Cheikhul Khadim ñaan ci barkeb Cheikhul Khadim baas bii képp ku mu ronu ñi ngi ñaan suñu borom jéggal la waaye ñi ngi ñaan suñu borom dimbali ñu bañ dajee ceeg tawféex Sëñ Touba ndax Sëñ Touba Sëñ Mountakha day wax ne tawféex Sëriñ Touba képp ko daje ak moom sa lépp dana yëwén sa lépp dana barkeel sa lépp dana kawe kon yàlla nañu yàlla dimbali bañ dajee tawféex Sëñ Touba. ay 2 heures de matin nii bu ma sañoon kii aw ma lu may seere ci moom ndax bu nee diw baax na ndax mbokk yaa ko wax ndax mbokk yaa ko wax moom mi lépp lu ma soxla ci moom mi wallaahi la sim dama koy defal ñoo bokk ndey ak baay lépp lu ma soxla ci moom mi dama koy defal li may ñaan naa ko ñaanal tawféex ak xéewal ak sutura ne su borom defal ko ko waaw magam nee na nañ ko ñaan rek ku la bëgg ngi nii ku la fonk sëriñ bi moo ñu boole man nee maag sëñ Cheikhouna nee na nee na man day jàpp gii ma jàpp sëñ Xaadim Géey sëñ bee jàpp ci loxom jàpp sama loxo boole maag sëñ Xaadim Géey am lu mu ko doon lijjantil nee am lu mu ko doon lijjantil mu jaare ci man nee ba loola sotti du waxi mbooloo waaye as gor nga nit ku baax man maa teral lool waaye sëñ Maam Mor dégg na barki sëñ Bamba Mbàkke neex a fekk que sëñ ba dinu teral dinu sagal sëñ Maam Mor ah tiraanga ji da lay xool yàggul de may ko ñu foto ko taxawal foto ko may ñu foto ko Pape Kassé kenn du moom borom 406 bi ci man kenn du moom lim gën a bëgg la ko jox sëñ Mountakha lil Mountakha wajjahtu fi Ndakaaru sikran bihi xad kubkibal makaaru lil Mountakha wajjahtu fi Ndakaaru sikran bihi xad kubkibal makaaru wa ana soppi sëñ Mountakha na ñëpp jóg taxaw ne sëñ Mountakha yàlla fi yàgg ta wér Cheikh Mountakha yàlla fi yàgg ta wér dafa ko lu bëgg sëñ
wóolu sëñ Muntaxa la yaakaar sëñ Muntaxa la doyloo léppam sëñ Muntaxa sa baay sëñ Seex moo la jëloon jox la sëñ Muntaxa. ñi ngi yëkkati kàddu nag ci turu Serigne Modou Mbacké mu jaar ci kàddu fédération bi ndax Serigne Modou mooy sunu kilifa ci jotaay bi ci turam dañuy yëkkatee kàddu di siyaare itam bu baax Serigne Abo Mbacké mi fi bàyyi ko léegi te teewal fi Cheikh Abdou Samad ñu ngi koy siyaare ak mboolem ñi mu àndaloon ñëpp di sant itam bu baax njabootu Cheikh Mouhamadou Mountakha gi nga xam ne itam ñoo daanale seen kàddu di nuyu mboolem kilifa yi fi teew yëpp rek ñu ngi leen di siyaare bu baax ci turu Serigne Modou di jël nuyoo jàngkat yëpp di ko teg ci loxob Serigne Khadim Gueye kon day mel nuyoo jàngkat yi ñu ngi koy teg ci loxob Serigne Khadim Gueye Serigne Khadim it ñu ngi lay jottali nuyoo Serigne bi di feddali bu baax kóllëre gi nga xam ne seq nga ko Serigne bi ñu ngi koy feddali bu baax di ko jaarale ci turu sëñ Modou ndax magalu Cheikh Abdoul Ahad day Serigne bi mooy bis bi nga xam ne moo ko gën a ñor moom Cheikh Moustapha te bisam boobee day mel ni képp koo xam ne rek yitteem sa yitte la di nga ci feeñal yéene te yow nag xam nan bu baax yéene ji nga ciy feeñal ndax yaakaar naa ni am na foo ci baaxoo jàng te boo fa yemoon ne mu doy sëkk ndax lépp suñu blaat la waaye day mel ni bëgg ko bëgg Serigne bi ak wóllëre wu ngeen seq moo tax bis bi lu mu xat-xat nga fas yéene faa feeñal sa yéene loolee nag ñu ngi la ci sant bu baax Serigne Cheikh Ka yow mi nga xam ne yaa woote bis bi Serigne baa ngi lay nuyu di la sant ndax yaakaar naa dara gënt a kawe jëmmam moo fi teewal boppam ndax bis bi danoo jàpp ni lépp lu fi waay def rek Serigne bi nga ko defal bu ngeen gisee jotaay bi yàgg na lool ndax day mel ni njabootu Serigne bi bokk nañ ci ñi fi jiitu li ko sabab nag mooy kenn ci njabootu Serigne bi moo woote muy kenn ci taalibe Serigne bi moo woote ba tax na kon ñoom ñi doxee la ko na nii ndax yaakaar naa ñoom ñi ku leen xam néew na lool nga dem ci bis yu mel ni daje fa ak ñoom loolu moom ku leen xam mën nga koo seere waaye nag yow daal daa dogal nga bokk ci biir njaboot gi ba tax na nu mu mën a demee rek faw ñu dagg seen yi te ñëw ànd ak mboolem nag mbokki taalibe yi ni ko sëñ Daawuda dime léegi ñu ngi lay sant bu baax di santaat comme sëñ Xaadim ni ma ko waxee rek ndax sëñ Seex mi day kenn ci nun bokk ci njabootu sëriñ bi te xam nañ bu baax ni nga ko jàppee ak ni nga ko fonke mën na na wax ne sax xëy na lu ne ci moom ci xasida yi yaa ko ci def loolee nag kon day mel ni sëriñ bi nga ca wuutu ndax njabootu sëriñ bi la bokk kon loolee tam ñu ngi lay seereel sant bu ci sëñ bi sant jaarale ko ci moom mii fi ñuy daanele suñuy kàddu nag mooy santaat sëriñ Seex bu baax ndax ni ma ko waxee day mel ni jotaay bi ku fi teew rek jëmmi suñu mosam sëñ Blaxam nga fi teewal ndax sëñ Seex mi day kenn ci njaboot gi moom itam di leen ko seereel yow sëñ Xaadim ak ñi nga àndal ku am ak taalibe la ndax day mel ni ñii teew ci njaboot sëriñ bi rek firnde la ci ndax ku ràññeeku la sa kër ga te it ku fa bari ay tànk la kon day mel ni ab taalibe li ñu gën a soxla ci moom mooy fexe ba waxtu ne ngay nemme ko sab sëriñ loolu suñu borom defal na ko moom mii loolu moo tax bi bis bi jotee ñi ñëpp maasa teew fi ndax sëriñ bi kat bi mu fi teewalee boppam doyoon na sëkk waaye day mel ni ñi fi teewaat tam ci turu sëñ bi leen fi teewaat waaye nag aw dox yi ne moo ko waral loolee nag ñu leen koy seereel li ci des nag mooy di ko ñaanal suñu borom gën koo dëgëral àggale ay mébétam ci xasida yi ba fi mu ci bëgg àgg mu àggale ko lu kawe njortam ci daraja Sewal Xadim jërë ngeen jëf ñu ngi sant bu baax di ñaan lépp luñ fi wax yàlla na ko suñu borom gërëm ci daraja Sewal Xadim. kon nag xasida yi moom bëgg nañ ci loolu jotaay yu mel nii di ñu ko soññee ak ñu ko fàttalee man nag wax naa ci wax dëgg yàlla wari sañatuma ci bañ a wax sañatuma lool wax naa ci ba tàyyi li ma ci yéene itam rek mooy ñun ñëpp ñu jariñu ci nit nag bu la dee wax dara moom ma la koy wax xoolal ndax moom ma la koy wax jariñu na ci wala déet bu see jariñuwul rek bëgg la koo àddise da ngay xam ne jamono da ko romb mu bëgg ñu wax la waaye bu ma ciy wax man mos naa ci asilaf lu mu tuuti rek lu ma ci xam lu ma mën a wax ni nañ ko gën a fonk jataay bii nag day jataayu xasida yi waaw loolu lu wér la du lu may wax nag ci ay rajo waaye Sëñ Muntaxa moom féeti na ma foo xam ne Sëñ Tuubaa dong moo fa mën a féeti waaw jox na ma yitte joo xam ni moom bu fekkee doomu aadama am na dara lu koy jomb loolu moom jomb na ma man jomb na ma
xaside yi nga doon wax fekk naa ko fii Daaru Minam ci kër ngi mu ni ma ku ngeen gis muy dem lii ngeen yor rek la bëgg ni ma su ci mënee jot moom la bëgg bu ci mënta jot moom la bëgg kon nag dem leen te yóbbaale ñëpp daal ni ma seen ànd bi nu may def ba bokk ci ma ne ko yow ci lépp nga bokk mun ma déet dama bëgg bu dee dañuy joxe dara ngir bokk ci ma joxe ko léegi bu dee dañuy duggee ci seen mbooloo mi ak nuñ ci mën a duggee wax ma ko ma dugg ci ma ne ko Mbàkke ñun luñ def yow lañ ko defee kon nag xaside yi moom soññee na ci moom nu ne façon buy tax ki koy jàng man cee sawar sama am dul mun taqaa soññee na la kon nag nañ ko gën a fonkaat bu baax gis nga damay wax ni nit bu fekkee ni dafa jàpp ci lëf jàpp ci mbir loola di ko teral nga xam ne loola rek lañ séq loola di ko teral di ko suturaal te koo sonn bu dee nita war naa fonk loola bu ca yemoon donc waxuma àllaaxira ji de àggal la nga ca yaakaar sa dégg sëñ bi waaye bu fekkee jàpp nga ci xaside yi te xaside yi di la teral rek boo dee nita laa xool nga ko fonk boo dee nita rek nga xam ni loolu rek ngeen séq relation mu di la teral xam nga ci lu leer am na ñoo xam ne moom koom meeg nii rek moo leen ci dugal loolu am na ku waxul dëgg rek fen dama yee fi làmbatu ma ko daj naa ko de waaye am na ñoo xam ne koom mi ak liñ ciy def nii rek mooy ci seen yitte bu jeexee nelawe nañ waaye bu fekkee ne loolu rek moo la ci baax war nga ko fonken wu toll ni bul ko fay mukk parce que nag xaside yi bu doon lu ñuy misaal marchandise sëñ bi la de da ko liggéey ba mu jar muy seet ñiy indi bénéfice mu war koo teg seen loxo ku jaay ñëw perte bu sëñ bi amee fula da ko war a nangu jox ko koy indi bénéfice te jaayi perte nag mooy foye ko mooy yóbbu ko fuñ ko soxlaawul mooy jàngal ko amul sax ku yelloo ñu dale ko yëkkati waaye nag nga jàng ko ci barabam xasida yi daa am barab yu ñu ko war a jàng ak barab yu ñu ko wut a jàng léegi nag ku jóg ko ne rek warees na la ko yëkkati daa dem ba late goo xam ni ñi ci am fulla sax di ko jàng yamale nañ leen ak ñëpp te ñëpp yamuñu te li ko def mooy bari gi rek ñu ngi ko yóbbu fu mu dëkkul di ko jàngal ñu ko moomut ku jóg rek mérito nga daal yow ngay dem ñu yëkkati xasida yi topp ci yow am ñoo xam ne sax bu ñu bëggee yokkee seeni daraja dañuy toog seenub saal boo am Xaadim Géey mu di leen ko yëkkatil ñu di ko filmer buñ noppee wane ni jànkat bi man la dul yëkkatil xasida yi yooyu nag ku ca jàpp ne yaa nga ca yëkkati nit yow suufeel nga koo ko ànd ak moom suufee loolu leer na te dara yàlla newu ci nag dara li nga xasida yi wallahi wal kitaabul xasimi ku ko fonk te muy dëgg ci yow dana wéet ak yow teral la teraanga joo amee kersa sa digg ak moom dañ ko fonkaat bu baax ku ko fonk dana la fonk xasida yi waaye ku ko sàggane bis dana ñëw mu ni la yal ban doo xam foo koy waxee ji nañ ko delloowaat fonk ko ndax nit kat bu mënee fëgg buntu boo xam ne wërta woon a àgg ca kees googa xasida yee tax sëñ Cheikh Ka mii léegi mënoon naa jóg léegi dem ci buntub sëñ Muntaxa mais yëkkati fa léegi sëñ bi génn xasida yi rek ko mën a ubbi waaye bu fa demoon ñaan maay Cheikh Ka ma fii laa dëkk ak nii laa mel ci sëñ bi du tax mu ubbi waaye xasida yi ubbi na kilifa gu ne Baay Ablaay nag mas na fee nekk ci tournée ñëw fii Touba sëñ Abdou Lahad fatu goo xam ne daa déclaré ci rajo bii ni nañ ko may fukki fan ak juróom yu mu dul génn ba def ko ci rajo Dakar Baay Ablaay ñëw jógee ci tournée jaar Touba gii ni gëj na fi dugg ci kees gi rek yëkkati jës bu ñu toog ba mu yàgg ñuy dégg bunt yi di ubbi ba ci moom sëñ Abdou Lahad toog ci suuf ni mu toogee li lay wax ni sëñ Abdou Lahad ci jël mooy dafa toog di maasale suuf si fi mu toog déglu ko ba mu nopp mu ne ko Ablaay xanaa wax ñu la woon ni damaa fatu mu ne ko yëguma ko woon mu ne ko sa xasida yi rekk ma génne tàllalal mu tàllal mu ñaanal xasidati faaxat xasaayidal kiram wali taxoodo badan xayral maram hadiyati mujilatul kulla malik kaana munasiran wa saahul malik ma tawaja nasarallah liya bi la ilaha illallah waaw kon nag xasida yi moom mën naa ubbi bunt bu ne
ku yor marchandise moo xam ne nag mën naa ubbi bunt bu ne da nga koy fonk bu baax da nga koy fonk. jërë ngeen jëf maa ngi jégalu wax ji bari na man xam nga kenn du ma dugal ci mbir damay dugg ci dara taataar ci wax sax lu sama yoon nekkul waaye nañ xam ne man ñi ma bokkal xasida yi barke sëñ Modou Moustapha ñoo ma gën a ñoo bokkal leen bàyyi waaw alhamdulilah na ngeen seere ni yéen ñoo bokkal xasida yi bu ngeen xoolee ci sama yitte sax ci yéen sama kafa gi yéen ak sama jaxaso gi yéen di ngeen xam ne yéen dama leen a defoo féete gi yéen bu ma sañoon kenn du tudd jànkatu xasida di teg ci moom dara lu dul lu baax bu ma sañoon jàngu xasida bu fi gënut kenn du ko gën su dul dëgg li ma liggéey ci xasida yi yàlla nay perte ci moom yéen dong laa bëgg ci àdduna yéen jànkati xasida yi li ko waral mooy dama xam ni xasida yi taar la ci yoon bi maanaam day taaral yoon wi waaye nag ki yore li nga xam ne day taaral yoon wi daal dëgg sëñ bi war naa fonk boppam fonk gi boppam nag du caagi ne ci li muy sol mbaa dal wa muy sol wala kaal ga ca lay fonkee boppam waaye day fonk boppam nag ci jëmmam waaw ëppale boppam yu bari rombale boppam yu bari waaye feeg loolu amul nag maanaam loo def rek delloo woo sëñ bi njukkal te xasida yi nag bu ñu waxee dëgg gone yi ñoo koy mujjee ëllëg ñi koy mujjee ëllëg nag warees naa mën a teg ci seen loxo bii lu ñu yóbbaale lu ñuy xalaat di ko bàyyi xel ku jàpp ni nag lii sa njariñam ah fa lilahi alhamdu jëlal ku jàpp ni sa njariñ ñëwu ci na nga ma jéggal te seet loolu la neex nga nekk waxoon naa fii barki démb ni man nu nit seet ba def ni mu dal sa xel rek neex na ma yow bu la arrangé rek arrangé na ma way gi ma am mooy doo ma yóbbaale ci dara loolu daal mooy leer ci man waaye nag xasida yi moom lu ci nit gàtt-gàtt xam-xam xam ni boo ciy dugg soobu nga ci loo xam ne du sa yëf du sa yëfi bàyyi du sa yëfi maam du sa yëfi ndey du sa yëfi kenn lii nga dugg nii moo la may lii nga am gis nga sëñ bàcc mi ba muy gone ba tey ñu ngi ci xasida yi bu ànd ak ñoom sëñ Moussa Sylla ñii dañ koy suturaale muy toog ci kaw ñuy toog ci suuf bu yónnee ñu dem yenn saa ñëw nit tàll ko bitil ni ko ñaanal ma yenn saa ñëw nit di ko taflil ma sama doom ji nangam xasida yi doo nga tax dégg nga loolu bu ko sàkkanee mbaa mu jàpp ni jëmmama mbaa moo ni toll bis booba sóobu na ci gaal goo xam ne du xam fu muy teere ku mën a am loola nag war nga ko fonk bu baax man xasida yi mënuma cee wax ndax bu ma ciy wax lu ma ci wax rek romb la fa ma ca waroon a yem kon nañ ci bokk di góorgóorlu bu baax métier yëpp am foo yëpp métier moo gis rek am na ñu ci jariñu am na ñu koy foye waaye nag xasida yi moom méritoowul loolu méritoowul di ko foye mukk yellul ci kenn mu foye ko ku ko foye nag bis di nga ñëw xasida yi yaa ngi moom rek lay doon ndax waxi mag la nag te mag fu mu nekkul ay waxama ko fa nekkal asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf sëñ Xaadim sëriñ Cheikh Ka sëriñ Xaadim Cuun dafa wax ni xolam sedd na lool xelam dal na lool yaakaaram dolli naa dëgëraat ci sëñ Touba ci bàyyi xel goo ko bàyyi xel ci di sant Cheikh Madunil Muntaqa nga xam ni ku sa bopp féete kaw say tànk féete suuf ameel nga ko ak cant nga tànn bis bii di ko ci sant nee na sa xel daj ko ba nga cëral ko ci nee na loolu day li sëriñ Xaadim wax léegi ci diggam ak sëñ Muntaqa nee na moo ko dal ci bis bi bu doon doomu aadama dana am lu ko jomb day wax ni jomb na ci moom ngir rafet gi ak rëy gi ak seen diggante ni ko sëñ Xaadim ngay waxe te moom sëriñ Xaadim Cuun ginnaaw bi ko woy juróom saraxee tudde ko Cheikh Ahmad Bamba jaarale ko fi mu ko war a jaarale genn bëgg la am ci ahlu xasida muy sëriñ Xaadim Gay kum mën a doon ci àdduna bu la bëggee ci yëngu xasida sëñ Xaadim Gay a tax noonu nga xam ne ni lañ ko waxee léegi it sëñ Seexuna Mbaj ak sëñ Bàcc ak sëñ Xaadim Kebeek sëñ Xaadim bu ñoom ña jiitu ni ko sëriñ Seex ñoom ñii seeree ci moom lañ ko seeree ci moom man mii ma man cee seere te ma mën a waat ci Seex Isaa Jenn ni damay wax ni ku yaakaar may wax lu ma gëmul di la ko terale nga dee lu may wax ci nit lu ma dund la xam ko ku ko dégg it te xam ko man koo seere ci moom ku ma sa dem Dakar Kolobaan wala rënte ak moom bala ngaa ñibbi si da ngeen a xuloo ndax du bëgg nga dem
te dem day jot ci yow te am na ñooñ lu mën a xew mënuñoo yàgg àll loolee sëriñ Xaadim waxoon te ñi nga xam ne am nañ pas-pasu dox ci doxin wu wér di ko doxe muy la ko sëñ Mbàkke Soxna loo waxoon fépp foo dem la la fa yóbbu bu matee na nga dal di dëpp loolu képp koo xam ne am nga loo opté te gëm ci ak dem doxin woowu rek noonu ngay doxe sëriñ Xaadim nag boo demee dalay bëgg di téye di la teral di la yóbbu ci bis yi war a amub cëral la ko la nga fa jële mu bàyyee la ko boole koog di la wax ne la loo bëgg a xewloo te saa yoo bëggee dem ngeen xuloo loolu nag li ko waral mooy tudde giñ ko tudde sëñ Touba way juróom it kuy gis Xaadim ba gis way juróom xam ni nii la war a mel muy alhaaji sëriñ Cerno Cuun kon sëriñ Cheikh sëriñ Xaadim nee na moom de bég na lool nee na mbégte mi it mu di ko seereel sëñ Xaadim Gay mii di ko seereel ni lépp moom la buñ ko bàyyee xel wala ñu bëgg ko wala ñaar ak ñett di ko teewlu wala ñu di ko woo ci ay barab mu di fa yëkkati xasaayid nee na yàlla mi ngi ko jaarale ci jëmmi sëñ Xaadim Gay mii ci yaatal gi ak yaatu gi ginnaaw ak barkeel gi ak nee na jël ko taf ci boppam boole ko ci boppam di ko digal di ko tere def ko ni rakk ju mbokkal ndey ak baay te moom itam mu doon koo xam ne naqariwut a digal li mu doon wax itam sëriñ Saaliw mu sëñ Moodu bu sa jëg ñu ko wax sëñ Saal coobe moo ma ko wax moo ni man li ngeen man ci xasida yi bu leen ko defee fu ñu ko soxlaawut ma ne ko waaw mu ni ma na mbaa xam nga ni looy liggéey ma ne ko damay ñaw mu ni ma léeg-léeg nga defal ko nit ba noppi mu fay la ba noppi yëkkati lu ni toll wala lu ko ëpp teg ca ma ne ko waaw mu ni waaye léeg-léeg nga defal ko nit budul yow it mu yéeg ak yow ak wàcc ngir xol bu naqari ma ne ko waaw mu ni ma sëñ Tuubaa ko dàq ñëpp lim la jox boo ko bëggee fooyee da koy nangu ba gis ku ko mérito mu jox la ko dana lay bàyyi na nga di ko yëkkatee ca nekk waaye barke baak baatin ba moom da koy téye ba gis ku ko yelloo mu jox ko ko. waaw mu mel ni ñun dañ fee ñëw ci turu monsieur le maire waaye bu doon demoon loolu tamit dañ fi ñëw ci turu fédération bi kon dañ fee ñëwee ci ñaari ma casquette waaye monsieur le maire wax dëgg yàlla di kenn ci dëkk bi nga xamante ne sëriñ bi dafa jël liggéeyu dëkk bi jox ko ci saayir si ah mu am ci cofee lool nekk ci liggéey bi ñun nekk ñu doon ay ndaw yoo nga xamante ne danoo ànd ak moom ci liggéey bi ko sëriñ bi di liggéeyloo ci dëkk bi ñu doon ay ndaw yu engagé wu ànd ak moom ci liggéey bi ñuy di ñu wax 100% sëñ Abdou Lahad Lo moo ne ca bopp ba ak soxna maam Ami Mbàkke nga xamante ni lépp loo nga xamante ni am na ci dëkk bi rek ñun suñu loxo da caa war a dugg. danoo doon ay ndaw rek engagé wu xam ni dëkk bi moo na ñor seen si yàq mi nag doon suñu wëlëre lu mu nekk ñu mën a jàng moom bis bi monsieur le maire maa koy mu ne ma bu bis bi jigesee nanga ma ko fàttali bi ma ko fàttali war yàlla mu def ci taxawaay bu am solo te loolu day wane ni man yëg na ma te sama nit ñor na ko waaye man mi tamit da wane tamit sama diggante ak seen si yàq dinaa ko ma gën a jàpp ndax ay fànn yu bëree bëri kon nag ñu ngi tuub di jégalu bu baax a baax ci guddal gi. soxna Musli nag di jottali ay kaddu di ko teg ci loxo sëñ Cheikh mi toog di wax ne kontaan na ci yow bu baax xolam sedd na ci yow ndax lépp lu ñu bëgg ci ab taalibe rek moo ngi ci yow mi ngi lay sant di la gërëm di wax nag ne waxtu wi dafa xat li ñuy def nag du lu ñu mën day ndigal ñu koy jëfe rek ndax moom mi toog di soxna Musli day sama sëriñ ndax man waa kër sëñ Abdoulahi Mbay Kéré laa ñoom moom sama yàpp yaram moom sama deret moom sama ruu ñuy ñaan rek sa bis bii nga xam ne danga ko ci darajaale yàlla nga ko def téeméeri at yu tàmbali tey mu am nag benn décor bu mu la war a jox yaakaar naa soxna Musli dina ko génne léegi ñu terale la ko kon ñu kii ko soxna Musli nag nee na kontaan na ci yow bu baax a baax a baax a baax ca mi ngi lay ñaanal yàlla na la Sëriñ Tuubaa taxaw waaw ñu teewlu rek daal di dajji kado bi
Serigne Khadim Gueye ñu ngi lay ziare sama xarit bi waaw kado baa ngi noonu lii ku ko gis xam ne sëñ Cheikh ku bëgg sëñ Muntaxa la waaw bi la ko soxna Musli jox jërëjëf. waaw kado bi mu ko jox mooy bi mu demee sëñ Muntaxa di ko siyaare gis nga sëñ Cheikh ka noonu ak Cheikh Madul Muntaxa ah sa jigéen bi bëgg na la fonk na la jërëjëf kontaan nañu xol yépp sedd na jërëjëf sëñ Cheikh nag kontaan na loolu soxna Musli yow da ngaa baax ba bëgg xarit Cheikh fonk xarit Cheikh danga may teral fu ma la fekk bég naa lool si yow waaye bis bii wéetoo ci sa càmm ñi gis naa leen xam naa leen ñoom sëñ Muudu ak sëñ Xaadim ñoom duñ dem fenn waaye yaa leen tax a dëgg. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi ala duhaay muzabba iblis bilanjaay alhamdulillahi ala duhaay muzabba iblis bilanjaay alhamdulillahi ala duhaay muzabba iblis bilanjaay lillahi في الأرضين والسماء كل ولي قد جاد بالنماء لله في الأرضين والسماء كل ولي قد جاد بالنماء بارك لي في الحركات وسكون ربي الذي قد خادني كن فيكون بارك لي في الحركات وسكون ربي الذي قد قادني كن فيكون ربعت في البيع وفي المجاهدة وعند اسم الله كل شاهدة كتابتي تدور تحت العرش بين الكرام عابدي الفرش كتابتي تدور تحت العرش بين الكرام عابدي الفرش هرب من كتابتي مدحور هرب إبليس بلا انتهاء لغير ذاتي ونما لوائي بارك لي اللهم في كليتي واجعل كأعمال الخيار نيتي كن يا عليم يا خبير
ربي سجد ولتكمل ونويت لك تبالتي فيك تندى فيك بنيانا وجعت وجهه يوم سبت مبتديا إلى الزيا سرمدا إن خالق كان رب كريم حافظ واسير زون وأبتخي منه تيسيرا وإسكانا سيد حلمي اليوم سيد الخليل بسرني فتى وفيقا وضرب دهر سجانا يا مالك وسخ مرادي بالكافي والنون إلا لا أساس المادة بالخير يا مالك وسخ مرادي بالكافي والنون أساس سرمدا بالخير يا مالك وسخ مرادي لا إله لا لا أساس المادة بالخير يا مرادي بالكاف والنون أيوم حبي إلى سلم حبيت وعابق فيه لا إله لا لا أساس المادة بالخير يا مرادي بالكاف والنون يا نحبي خيبي قلبي مني لا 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 يا نحبي
مسلول برا ومقتدرا من له يا أكرم لم يزل لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا أكرم لم يزل برا ومقتدرا يا ملوك اللي جايبي من أبوال مجنون يا مدام من جيد أملو تبتم الأبوال مجنون ومن يا مدام من جيد أملو